luy njëriñ mi ngi ñu war koo teg noo waxee comme ni nga koy defee te léeg-léeg nga dégg yoo xamante ni daañu ca boole yoo xamante ni daanaka du ca xaw a bokk dëgg la dëgg la dëgg la te wallaahi laa si xasida yi lu lépp ngi ci biir te xasida yi Sëñ Tuubaa yi doy na sëkk doy na sëkk doy na sëkk li ko barakallah Sëñ Tuubaa bindee mënee fa see jëriñu boo gisee li lu bari ay jël wàññi ko léegi dañ cee bari yu bari yoo xam ne dañ cee bokk te dëgg la kay dëgg lépp a ngi ci dafa ak jàll ba lépp a ngi ci ñu mel ni yow man seen xasida dama ko bëgg di déglu trop ndax xasida dañ ko mat a warmaal dañ ko war a jox jël dañ ko war a def defin bu rafet defin bu sell am yu bari yoo xam ne léegi nag xale yi xam naa dañ ko ciy boole te bokku ci te yooyu wax dëgg yàlla du jëmale ko xasida kanam barakallah man damay fal yoo xam ne képp ku ma ni Abdou Ndiaye ay xasidam dafa maa neex lool ndax ni ñu koy defee barakallah waaw ñu doolee góorgóorlu xale yi doolee roy ci yow daal tabarkallah ñun nag ñun wax dëgg yàlla sunu xol daa sedd ci yow ba daal tubaarkalla rek barakallah jaan jazakallahu xayran yàlla yàggal la lool amiin amiin tabarkallah amiin tabarkallah yàlla may la fan ci wér ci barke xasida yi barke Seexu Xaadim amiin jaay Moustapha kon day sunu xol sedd bi ñoo ngi sant ji ñëw foofu ci waxtaan man lañ koy defal barakallah jërëjëf jërëjëf tubaarkalla yaa sant nañ bu baax a baax barakallah jaan jërëjëf tabarkallah jërëjëf tabarkallah waa kay jërëjëf Diagne di woote foofu ci soowu ñu ngi koy siyaare bu baax moom it di ko ñaanal jàmm 76 588 05 19 da ngay def 76 588 05 19 incha allah rabbi da nga mën a jot sunu soppee sunu xarit sëriñ Abdou Ndiaye jànkatu xasaayid ñu ngi nekk fii nag ci këram mu nekkoon ci tomb bu am solo am mbokkoon mu dugg si ci comportement waaye waaw comportement ni ma ko waxee du yére moom waaw mbokk mi ñëw na nan ko dalal 33 76 ndeysaan maa nga ca rajo ba waaw salaamaaleykum Mbacke mala soxna Fatou Sow taalibe Maam Thierno soxna Fall soxna Fatou Sow soxna Fatou da ngay wàññi tuuti télé bi rek naa rek bàyyi nañ ci jàmm waaw wàññil télé bi tuuti rek télé bi waa kay bismillah taalibe borom Daaru Moxti coupé na waaye dina ñëwaat ci 76 588 05 19 rik waay sama yaay nag ma woo ñu yeggale waxtaan wi ndax am na solo lool kon Baye Abdou nga yeggale xam nga comportement waaw mooy nit soo doon jaay ay bant sax ci comportement nga koy jaayee dëgg la waxuma la toll li xasaayit lay ndeysaan gis nga adduna li ci dàq nekk bañ soxla la ci dara ak lu manti doon ndeysaan ndax bi ñu war a tàmbali si sa da ñëw dañ la xaar ndeysaan dëgg la soo doon wër di ko bëgg koo ko defal kenn du la nekk ndeysaan waaw mbokk mi mel na ni ñëw na aya bismillah kon ñu dana mbokk mi maaleykum salaam sëñ Abdou Ndiaye jaaw caam ma di yaana waaw kay caam waaw Ndiaye caam na ngeen def ak coono yi sant yàlla bu wér tabaraka alhamdulilah di rafetlu émission bi rek barakallahu di ñaan yàlla mu dem ba kawe sa njor barakallahu amin amin wax dëgg ku baax nga tabarakallah wax dëgg dëkkandoo bu baax bu tufin nga tabarakallah yàlla na yàlla yokk xéewal yi amin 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 ba mu kawe sa njor amin jaay Moustapha jërë ngeen jëf caam jërë ngeen jëf tabaraka yéen it neex ngeen a dëkkal macha allah barakallah waa kay jërëjëf mbokk yooyu ndeysaan ñoom it ñu ngi woote dafa mel ne am na keneen kuy dugg nañ ko dugal ba tey ndeysaan tey daal dañoo dalal sunu jëwriñ koo xam si réew mi ko soxla waaw koo xam si Sénégal ko soxla waaye bisimilah mbokk mi salaamaaleykum waa coupé na waa bisimilah allo waaw sëñ Abdou Ndiaye naa def sant bu alhamdulilah ay si jàpp waaw kooku damaa leb tur wi da ngaa leb tur wi Abdou Ndiaye lebal nañ la ko barakallah yow rek laa seetaan di la déglu barakallah waaw man kay ma xamal sa fu nekk si Mariana xam naa la seet si tabarakallah ndeysaan topp naa la lool barakallah tabarkalla man de moom man na fi ne sama xol bi dafa seet dama nga xam ne barakallah seet bu guy la def barakallah waa kay jërëjëf waay Ndiaye yaa noonu yàlla boole fay barakallah waa koy jërëjëf damay wax naan ñii di woote
di wax seen cofeel ak seen yëg-yëg gun am ci jànkatu xasida yi war naa mën a nekk ndax ku woowul benn jànkatu xasaayit bëgge ko da nga bëgge mbërum làmb wala nga bëgge am musique kon nag bëgge gars yi Bambey rek ñoo wër ci 76 588 19 05 19 mbokk mi salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw ku baax foo ñuy woowee ak noo tudd. Mahmoudan Thiam. Mahmoudan Thiam foo ñuy woowee. Touba Samuk Sëriñ Baara Khourédia. Touba Samuk Sëriñ Baara Khourédia ana Sëriñ Cheikh Baara Khourédia. ah. Thiam. ah Ndiaye. Thiam ñu ngi leen di siyaare. Ndiaye noonu la siyaare. ñu ngi siyaare waa Sam gépp. waa Samuk Sëriñ Baara Khourédia. tàmbale ko sëñ Abdoulahi Matiba. ndeysaan. ñu ngi ko tàmbale sëñ Abdoulahi Matiba ba ca ca mujj ci njabootu Sëriñ Baara. jërëjëf. tàmbale ko Sëriñ Baara ci sëti Sëriñ Baara ba ca mujj. ñu ngi siyaare ñëpp. yàlla sëñ Tuba. baarakallah Tuba taxaw la nga jëm ca kanam. amiin Thiam. barakallah am naa xëy. baarakallahu Thiam jërëjëf isaakallahu xeyran. mu ma sa mbokki jànk di taxaw foofu yëpp. baarakallahu Thiam. yi fi tee yëpp bu ma amoon kàttan gi dama ñëw teew waaye yëgu ma woon nag ma ndaje mi. ndeysaan tabaarakallah. waaw yàlla na yàlla taxaw. baarakallahu jërëjëf. jërëjëf. isaakallahu xeyran. jërëjëf ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu mbokki Sam yi Sëriñ Baara Mbacke laa doon laaj moom Sëriñ Cheikh Baara Khourédia. waaw ndeysaan. xam na ni Sëriñ Cheikh Baara Khourédia moom la doon defal màggalu barki démb gi. ndeysaan ak njabootam gépp toog. tabarkal ñu ngi leen seere ñoom ñëpp. mu doon bis boo xam si bisu lislaam la. baarakallah su alxuraanu karim la. kenn ku ci nekk muy Sëriñ Jili Mbacke imam kilifa yu bari ndeysaan keroog ñu defoon. waaw nan la mbokk mi salaamaaleykum. maa ngi sant Sëriñ Touba. Cheikhul Khadim Touré Touba Madiana. Cheikhul Khadim Touré Touba Madiana. Touré waaw baarakallahu Touré. ñëpp ñu lay ziar bu baax. baarakallahu Touré ñu ngi leen koy delloo. ñu ngi rafetlu bu baax a baax. baarakallahu alhamdulilah. di ñaan suñu borom gën a doon bu baax a baax. baarakallahu. alhamdulilah. waaw ndeysaan jërëjëf suñu xol sedd na ci. yàlla na ci yàlla boole fay. barke Cheikhul Khadim sëñ Touba rek ko moom. baarakallah sëñ Touba rek ko moom waa Touré. jërëjëf Serigne Cheikh Touré moom it di ñu woowee fi Touba Madiana ñu ngi koy jaanal yàlla na ko sunu kàddu fekk ci jàmm kon bu ko defee bàyyi Abdou ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi. wala ko jël téléphone bi. xam naa ngay tontu wala ci la. xam nga nit ki. lu mu yor rek. su bëggee mu amal ko njariñ. day xaar bañ soxla ko. wala boog muy bëgg fu ñu ko soxla. dañuy wax ni ab jànkat. bu ko jëmmam jiitu ci barab. waaw bisimilah jël ko émission bi kat soppee am nañ ci wàll bisimilah. waaw asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. kooku sëñ Sadda. Mbacke. ñu ngi lay ziar bu baax ndongali ma lay jaañ. ma lay jaay. ma lay jaañ te waa Madiana. ñu ngi lay ziar baax jaay na nga def. émission bi de moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. baarakallah. di nuyu sama baay Abdou Ndiaye moomu. waaw kay jaañ. rafetlu émission bi bu baax a baax a baax. baarakallah jaañ tabaarakallah. maanaam nag di la di maanaam sant gu waa Touba Madiana gépp. dul xasiid yi ngi ñuy bëggal sax. maanaam yow yëmoo ci loolu maanaam yaa ngi xool ci ndaw ñeeg ci ku mënti doon. ku ci nekk rek la koy jëmale kanam sax sur yaa ngi ca nekk ci jàpp. tabaarakallah. kon maanaam ñu ngi lay sant bu baax a baax. baarakallah ñaan yàlla suñu borom mu yàggal sa taxawaay ci ñun. amiin. ñun ndaw ñi de xam nañ fi ñu taxawee bu baax a baax a baax. tabaarakallah. di waxuma pour ngi sal ndax yàlla xam na ne man miy wax yow it xam nga bu baax li may wax. tabaarakallah. maa ngi ñaanu yàlla. lépp luy yut ci xasida yàlla na ko suñu borom defal. amiin. am nañ fierté lool nga dëkk ci Madiana gi ñu bokk ak yow dëkk ci Madiana gi. tabaarakallah. da lay ñaan lépp loo ci sàkk rek yàlla na ko suñu borom defal. jërëjëf Diagne jërëjëf. kontaan nañ ci émission bu baax a baax jërëjëf sa baay wootal na léegi ndeysaan jërëjëf. waaw Diagne tabaarakallah. yàlla na la yàlla jàppale. tabaarakallah. waa kay jërëjëf mbokk yooyu. ba tey ñoom ñu ngi woote di wane seen mbégte. waaw ndeysaan jànkatu xasaay di wane seen mbégte ci Baye Abdou Ndiaye. kon Baye Abdou nga yeggale tomb bi. maanaam lépp lu waay yor te bëgg ko jariñoo da nga koy téye bañ soxla ko. ndax soo ko téyel bañ soxla ko rek koo ko jox du ko jox gëddaam. du la jox gëdda du ko jox gëdda. te fekk yaa ko def sa bopp. nit ki lu mu yor day bàyyi ba njittoo ko ci moom mu joxe ko ñu mën ko jariñoo wuyul kii mbokk mi woote. waaw bisimilah ndeysaan salaamaaleykum. sëñ bi na nga def. sant yàlla bu baax. ñoo ngi siyaar bu baax. alhamdulilah foo nuy wooyee. maa ngi woowee Touba Madiana. Touba Madiana bisimilah. waaw